أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين بالولف ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح. اليوم إن شاء الله سنتناول هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة وتمارين العملية. تابعوا معنا إلى النهاية إن شاء الله، ولكن واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene dellu si tey si suñu téere bii di ad-duruusu lugatul arabiyya li ghayri naatiqina biha. ñu ngi si al-juzu saani mooy ñaareelu téere bi. tey nag gannaaw bu ñu jeexalee ñaareelu darsu bi mooy ñaareelu bunt bi si téere bi, léegi nag téere bu ñu mooy bunt bu ñu jeexal dañu ñëw si exercice yi, mooy lu ñu tuddee tamarin, mooy ay exercice. bunt bu ñu jeexal day ñëw si exercice yi. tey nag exercice yi moom la ñuy fas yéene tàmbali si ñaareelu bunt bi si téere bi. moo tax mu ne tamarin mooy ay exercice. bu si njëkk nee na ajib anil asilati l aatiya. ajib anil asilati l aatiya. nee na ajib na nga tontu anil asilati l aatiya mooy laaj yi di ñëw. yi nag yéen a koy defal seen bopp. léegi da lay poser ay question. bu la poser question nga tontu ko. waaw mun nga kaa tontu si commentaire yi nga bind ko nga tontu sa réponse, nga indi sa réponse, wala nga bind ko si sa kaye. moo tax ma leen di soññ ngeen xool kaye, loolu dina leen dimbali bu baax a baax. bu ngeen yoree seen kaye ngeen di bind exercice yi ngeen koy def, loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser langue arabe. kon ñu tàmbalee suñu exercice bi. nee na ajib anil asilati l atiya, na nga tontu laaj yi di ñëw. léegi laaj bu njëkk bi nee na la min ayna hasim, min ayna hisaam. nee na hisaam ban réew la bàyyee ko, mooy min ayna hisaam. hisaam fan la jógee, gis nga min ayna hisaam. hisaam fan la jógee ko. loolu nag boo bëggee xam hisaam fan la jógee ko, loolu da ngay dellu si buntu ba. boo delloo si buntu leçon ba, mooy si buntu ba, boo xoolee waxtaan ba, boo ko toppee di nga xam hisaam fan la jógee. léegi nag boo toppee waxtaan bi ba xam hisaam fu mu jógee, léegi nga daal di indi réponse bi. nga xam nga bind hisaam fan la bàyyeekoo, na nga ko bind si commentaire yi. nee na min ayna hisaam. hisaam fan la bàyyeekoo mooy ku ñuy wax hisaam. fu ñuy wax hisaam ban réew la bàyyeekoo, mooy laaj bu njëkk bi. ñaareelu laaj bi mu ne min ayyi madinatin huwa. min ayyi madinatin huwa mooy si ban ville la bàyyeekoo, ban ville la bàyyeekoo. waaw min ayyi madinatin huwa. gannaaw bu mu la laajee ban réew ban dëkk la bàyyeekoo, nga posé nga daal di indi réponse bi, nga ne ko réew bi la jógee. gannaaw bu nga ko waxee nag réew bi la jógee, foofu dalaa laaj réew bu mu jógee si ban dëkk, mooy si ban région wala si ban dëkk la jógee ko, mooy si ban ville la bàyyeekoo. mooy min ayyi madinatin huwa. hisaam ban ville la bàyyeekoo, min ayyi madinatin huwa. gannaaw loolu tamit mu ne la kam uxtan lahu. kam uxtan lahu mooy ñaata sœur la am, mooy hisaam. ku ñuy wax hisaam ñaata sœur la am, mooy kam uxtan lahu, ñaata sœur la am. ngeen bind ko. kon lii mooy exercice bu njëkk bi. bu si njëkk mooy min ayna hisaam. hisaam ban réew la bàyyeekoo, waaw fan la jógee ko, ban réew la bàyyeekoo, nga indi réponse bi. ñaareelu laaj bi mu ne la min ayyi madinatin huwa, ban ville la bàyyeekoo, nga indi réponse bi. ñetteelu laaj bi mu ne la kam uxtan lahu, ñaata sœur la yore, ñaata sœur la yore, nga indi réponse bi. loolu nag boo ko bëggee xam na ngay dellu si commencement kii bunt ba. boo demee foofu boo xoolee waxtaan bu doxoon diggante hisaam, seen waxtaan bu doxoon foofu, boo ko xoolee rek di nga xam hisaam fan la bàyyeekoo ak ñaata sœur la yore ak ban ville la bàyyeekoo. ngeen bàyyi si xel. léegi rek ñaareelu exercice bi nee na daa haazihil alaama, mooy na nga def
mandarga bi mooy bii nii mu tudd gis nga mooy gis nga mandarga bi mooy lii li nekk si ginnaaw diggante ñaari flèche yi gis nga na nga bind mandarga bi amaamal jumal al saxiixa bépp jumla boo xamante ni dafa noonu la amul benn erreur bépp jumla boo xamante ni dafa correct amul benn erreur na nga si bind si kanamam na nga ko bind na nga si bind lii waaw jumla yi mooy jumla yii nii yii waaw yii lii lépp nag boo delloo si commencement téere ba si commencement buntu ba boo toppee waxtaan bi rek di nga xam di nga mën a def exercice yi léegi nag bépp lu mu lay wax fii nag jumla yi lu mu lay wax fii bu fekkente ne noonu la fii ngay jël gis nga mooy lii ngay bind ci kanamam nga xam ne lii mu xam ne lii jumla bu wër la mooy jumla bu amul benn erreur léegi nag mu ne la wa haazihil alaama gis nga léegi nag fois bi mooy mandarga bi mooy fois bi nga def ko amaamal jumla allati laysat saxiixa nga def ko ci kanamu jumla bépp jumla boo xamante ne lu mu wax du noonu nga def ko ci kanamam mooy fois bi gis nga def ko ci kanamam mooy lii loolu nag moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kaye ngeen bind ko foofu ngeen bañ kaa bind ci téere bi bu ngeen ko bindee ci téere bi rek loolu da ngeen koy yàq keneen du mën a utiliser téere bi kon na ngeen xool seen kaye ngeen bind ko léegi nag jumla yaa ngi nii bépp jumla boo xamante ne lu mu la laaj wala bépp jumla boo xamante ne xam nga ne jumla bi nii la demee woon ci leçon ba ci buntu ba nii la fa demee woon nii la ko waxee woon kon nga jël daal di mandarga bi nga bind ko ci kanamam bépp nag lu jumla boo xamante ne bépp phrase bu mu wax fi nga xamante ne yow jàngoo ko woon ci mooy demeewutoon noonu ci commencement buntu ba mooy ci buntu ba nga jël mandarga bi nga bind ko ci kanamam kon nag da ngeen koy bind ci kaye léegi nag jumla bu njëkk bi dane Hisaam min Washington mu ne Hisaam ku ñuy wax Hisaam min Washington la bàyyee ko loolu nag yow yaay dellu ci commencement ci buntu ba boo xoolee foofu di nga xam Hisaam ndax Washington la bàyyee ko wala bàyyeekul Washington bu fekkente ne Washington la bàyyee ko nga jël mandarga bi nga def ko ci kanamam bu fekkente ne bàyyeekuwul ma Washington jógewul foofu nga jël mandarga bi nga def ko ci kanamam loolu yow yaa koy xool yaa koy defal sa bopp waaw ñaareel bi mu ne la axawaatuhu muslimaatun mu ne axawaatuhu mooy sërëmi muslimaatun ay jullit lañ axawaatuhu mooy sëru xaasimi muslimaatun ay jullit lañ fii tamit yow yaay dellu ci buntu ba boo xoolee foofu bu fekkente ne sëram yi ay jullit lañ nga jël màndarga bi nga def ko ci kanamam waaw ci kanamu jumla bi bu fekkente ne nag sër yi nekkuñu ay jullit nga jël màndarga bi nga def ko ci kanamu jumla bi ci kanamu phrase bi ngeen bàyyi ci xel kon yow yaay dellu ci foofu nga xool fii tamit mu ne la banaatuhu lasna bi mutazawijaat banaatuhu mooy doomi xaasimi lasna bi mutazawijaat mooy amuñu jëkkër mooy sëyuñu banaatuhu mooy doomam yu jigéen ñi lasna bi mutazawijaat amuñu jëkkër mooy sëywuñu loolu nag yow yaay dellu ci commencement buntu ba mooy ci leçon ba nga xool ndax doomam yi am nañ jëkkër wala amuñu jëkkër bu fekkente ne am nañ jëkkër loolu la bind foofu nga jël mandarga bi nga def ko ci kanamu jumla bi bu fekkente ne nag amuñu wala bu fekkente ne am nañ wala amuñu yow yaay xool daal bu fekkente ne am nañ jëkkër waaw nga jël mandarga bi nga bind ko fii bu fekkente ne amuñu jëkkër nga jël mandarga bi bind ko foofu yow yaay xool moom nag dane banaatuhu lasna bi mutazawijaat mooy doomam yu jigéen ñi ñoom amuñu jëkkër waaw amuñu jëkkër loolu nga jàng ci leçon bi wala jàngoo loolu bu fekkente ne loolu nga jàng nga jël mandarga bi bind ko ci kanamu jumla bi bu fekkente ne jàngoo loolu nga jël mandarga bi bind ko ci kanamu jumla bi loolu la bëgg a wax fii tamit mu ne la abnaauhu mooy doomam yu góor yi tullaabun ay étudiant lañ abnaauhu tullaabun mooy doomam yi ay étudiant lañ loolu la wax fii yow nag yaay xool ndax jumla bi noonu la wala nekkul noonu yow yaay dellu bu fekkente ne loolu nga jàngoon ci téere ba loolu nga jàngoon yaani ci buntu ba mooy abnaahu tullaabun mooy xam nga fii dane la abnaahu gis nga abnaahu tullaabun mooy doomam yu góor yi tullaabun ay étudiant lañ loolu la wax fii loolu la confirme fii léegi nag fekkente ne lii dëgg la da ngay dellu foofu boo ko dëggalee boo demee ci buntu ba bu fekkente ne loolu la doomam yi ay étudiant lañu nga jël mandarga bi bind ko fii bu fekkente ne nekkul dëgg nga jël mandarga bi bind ko ci kanamu jumla bi loolu la bëgg a jàngal fii tamit mu ne la abuhu muslimun mooy papaam mooy waajuram bu góor muslimun jullit la
abuhu muslimun mooy papa ji mooy papaayu Xisaam muslimun jullit la léegi nag yow yaay dellu si leçon ba bu fekkente ne lu nga jàng foofu mooy papa ji jullit la kon nga jël màndarga bi buy wane ne kon lii dëgg la nga bind ko si kanamu jumla bi bu fekkente ne lu nga jàng foofu nag dafa nekk ne papa ji nekkul jullit nga jël màndarga bi nga daal di koy bind fii nga xam ne nekkul jullit loolu ngay bind fii kon fii la ñuy yamale tey suñu leçon bi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh